assalamu alaikum bandirabe fulbe on calminama juurama bandirabe be ko jallo fere vidéo on beltanam no fewi bandirabe jidmi haldi koy kaada samba ka en ji quelques vidéos ni mbaɗa circule et quelques commentaires bari négatifs amna yena commentaire yo xamantene ken raftulum manam nga jël nga nan poli yep ay satch lañ yoyu du commentaire yo xamantene raftul parce que bo né poli yep ay satch lañ di nga yobal ñu bari waaw bu yabo nga nit tenku wax yoy wax tenku yex wax amna yena commentaire amna nit mu nako téyé quoi lolu raftul kene boudé samba kala parce que vidéo yi gis nañu ci que boudé samba kala lolu ken raftu kous parce que amna yene affaire ken duko raf dem xawna dum non bandirabe so woni ko samba ka re ngandi dum do hay got yon nañ dum ko Allah andi mom mais ken so woni ko konko yo Allah itum so wondo no tamo galle mako so wana konko yo Allah lam dum tun ha laba samba ka honne dem en ere pot surdu dum c'est vrai ere pot surdu dum ke ene pot halan dum gonga bandirabe wana ene ciudo ha ngana horma ke aussi parce que nguy kam yo Allah faabo so neɗɗo tuumama nguy walla ko kañum wujji no yo Allah faabo aussi yo Allah dandumen hen kadi so woni konko yo Allah yo nowtum galle makko so wona konko aussi kadi yo Allah lamdu ɗum haala.